أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. بوكي جوليدي سن بوك سن خريج سن صوبي Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo dellu si fas yéene baaxe leen secret bu am solo ci ñaari saar yi mu di suuratu sharx di alam nashrah laka sadrak ak suuratul fiil di alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. mu mel ni ñaari alam yi la, alam tara kayfa ak alam nashrah laka sadrak. imam Ghazali radiyallahu taala anhu wax na ne ñaari saar yi képp koo xam ne yaa ngi koy jullee ñaari rakka fajar, nee na say noon duñ la mënal dara. lu ñu la fexeel duñ la mënal dara. waaw li wolof di wax xool bàyyi. waaw jéem mu të. waaw képp koo xam ne yëg nga ne say noon ñu ngi ci sa kaw, balaa ñu la bett nga baaxoo di jàng ñaari saar yi ci sa ñaari rakka fajar, say noon duñ la mënal dara te yàlla daf lay may ndam ci seen kaw. premier rakka bi faatixa nga ciy jàng, teg ci alam nashrah laka sadrak mu di suuratu sharx ba mu jeex. deuxième rakka bi nga jàng ci faatixa ak alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil ba mu jeex. ni yàlla aare woon kaaba ga ci pexe abraha ak ñaayam ya, yebal picc ya ñu sànni leen ay xeer. yàlla ne alam yaj'al kaydahum fi tadlil, ndax seen pexe ma defuma ko ci cànkute. aha kay. kon nag na yàlla toroxale woon abraha ba muy fexeel Makka pour màbb kaaba ga, noonu la yàlla di toroxale say noon saa bu ñu jógee nam ma dal ci sa kaw. kon nag ñu leen koy baaxe. ku am yitte nag, jafe ne lool nag jóg fajar, waaye ku ko yàlla may ngay jóg fajar tabaarakallahu di jàng ñaari saar yooyu ci ñaari rakka fajar yi, yàlla dana la musal ci say pexe noon. ajiwul dem ci sëriñ di sonal sa bopp, déedéet. yow daal fexeel ba rekk tabaarakallahu saxoo lii. waaw noon bu lay fexeel te yëguloo ko sax du ci am ndam. kon tabaarakallahu ñu ngi leen koy baaxe. seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.